plateau Mame Birame Wathie bonjour. Bonjour soxna Aïcha maa ngi lay nuyu di nuyu soxna Salma di nuyu sénégalais gambien ak africain yi ñu suivre yëpp. alors Salma kon ma bàyyi la nga jëm ak Lemina nga bàyyi ko nag mu jël temps mu wax ba doyal ndax keroog dañ ko bañ ko ruube alors mi ngi doon comme tu as dit Mame Birame Wathie Lemina chaque lundi dañuy waxtaanee wàllum géopolitique actualité internationale bi bu ñu koy topp rek dañuy xam fan lay toll donc Aïcha soo xoolee ay bés yu ñu wees yëpp ñu ngi doon waxtaan ci taxawaayu CEDEAO ni mu taxawee ci kaawu Niger et autres taxaw temb rek dinañu rétablir ki nga xamante ne moo di Mohamed Bazoum ci ay droit am daal di koy libérer non seulement mais delloowaat ko ci poste président bi nga xamante ne moom la nekkoon foofee ca Niger donc c'est Niger Pierre j'ai bien prononcé alors aujourd'hui Mame Birame waxtaan ci CEDEAO def ci taxaw seetlu ci li ñeel crédibilité am et autres donc daal di intitulé sujet bi en perte de crédibilité la CEDEAO en décadence pourquoi nga wax lu ni mel. waaw jërëjëf soxna Salma xam nga depuis quelque temps la CEDEAO est au devant de la scène. te li ko waral mooy situation yi nga xamante ne nii ñu ngi koy vivre fële ca Mali dans un premier temps ensuite au Burkina ba bi ci mujjee di Niger ñu gis ne CEDEAO nu muy doxalee par rapport ak pays yooyu ak yeneen pays yoo xamante ne nii dañu jàpp ne démocratie moo fa am alors qu'en réalité il n'en est rien mu am benn genre décalage boo xamante ne ni day tax ñu bëri di poser wu des questions lundi passé effectivement à Abuja CEDEAO mu ngi doon organiser foofu un sommet. soo seetloo sommet boobu. dafa am 64e sommet. bangoog dafa am 3 absents majeurs wala significatifs. maanaam le président Macky Sall ba ñuy daje Abuja moom ma nga woon Doha ci COP 28 bi. président Alassane Ouattara moom tamit teewu fa. vice président moo ko fa teewal. kële di président Bénin di Patrice Talon moom également fekkewul sommet boobu. soo seetloo ñetti ñooñu seen li leen boole. maanaam bi nga sommet yi mujjee am ci wàllu CEDEAO jëm ci Niger. ñoom mun nañ leen wax ne ñoom ñoo nekkoon les va-t-en-guerre. ñoom ñoo gënoon a bëgg que CEDEAO def intervention militaire fële ca Niger. ñu dem ba nga xamante ne ni le président Alassane Ouattara bu Côte d'Ivoire sax. dem na bay expliquer ne moom bu ñu demee bay attaquer Niger moom pare na pour mettre à la disposition de la CEDEAO ab contingent. dem ba budgétiser sax xaalis bi nga xamante ni ñooñu moom la ñuy soxla. donc Alassane Ouattara bi sommet bi amee mu yónni son vice-président le président Macky Sall yónni Ismaïla Madior Fall ministre des affaires étrangères Patrice Talon tamit daal di yónnee ñu jàpp ne comme que ñooñu kat ñoo gënoon a bëgg ñu dal ci kaw Niger te ab sommet ñëw na ñoom ñëwuñu fa xëy na kat dañu jàpp ne dina am benn assouplissement boo xamante ni dina am ca sommet boobu maanaam li nga xamante ne ni mattoon nañ ko. jëmale ko ci Niger ñu jàppoon ne kat dinañu ko bàyyi puisque ces présidents va-t-en-guerre là ñëwuñu ci sommet bi ñu jàppoon également que tamit sommet boobu nga xamante ne nii am na fële ci Abuja doon na permettre au lieu que ñuy yem ci Niger ñu daal di jàngat yeneen pays yi également la fa xew pour xool nan lañ ciy indee ay saafara. parce que effectivement soo gisee li xew Guinée-Bissau man dama jàpp ne CEDEAO bu doon def ab sommet. normalement li xew Guinée-Bissau waroon na bokk ci point yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. parce que Guinée-Bissau la fa xew du lenn lu dul coup d'état. coup d'état moo fa xew puisque contrairement ak pays yu bëri Guinée-Bissau ñoom dañu xaw a am régime parlementaire maanaam le président day jiite. mais le premier ministre assemblée nationale moo koy tànn. yaa ngi doon dégg fii élection législative yi bu mu amee ñu naan cohabitation. bu ñu nee cohabitation c'est parce que dañu xalaat ne opposition bi pardon su gañee élection yi moom mooy tànn premier ministre. premier ministre boobu daal di tànn ab gouvernement. li xew depuis pratiquement 1974 ba léegi ba Guinée-Bissau amee indépendance daanaka noonu la dëkk ba di doxee. malheureusement pour Sissoko Embalo élection yii ñu def juin passé
nga xamante ni ay élection législative la opposition bi daf ko gagné bu leer nañu daanaka ñu ngi am plus de 50 voix moom mu yem ci député moom mu yem ci ay 26-27 députés yooyu léegi opposition boobu gagné te opposition boobu nag bokk ci parti boo xamante ni c'est un parti historique parce que ku xam PAIGC xam ne su Guinée-Bissau amee indépendance même ak Cap-Vert ñoom am na xeex bu mag a mag boo xamante ni xeex nañu ko ci tout à fait léegi bi nga xamante ni opposition bi moo gagné comment dire choisir son premier ministre commencé doxal Embalo kat jàpp ne moom comme que ay xaritam Macky Sall la ay Alassane Ouattara est-ce que war naa nangu opposition bi di ko gagné bay jiite gouvernement ba léegi bi nga xamante ne ni am na ñaari le ministre de l'économie et des finances ak le secrétaire d'État au trésor ñu ne dafa am benn comment dire benn chèque boo xamante ni de 10 millions bu ñu signé te teguñu ko ci yoon ba tax ñu arrêté leen bi ñu leen arrêté am une partie de la garde nationale bu dem commissariat ne da leen di libérer loolu d'accord naa ne ce n'est pas normal mais est-ce que war nañu mën a jaare ci loolu ba considérer que ne li xewoon foofu c'est une tentative de coup d'état parce que Oumar Sissoko Embalo bi mu ñëwee loolu la expliqué daal di ne ñii nga xamante ne nii ñoo dem libérer le ministre des finances ak ku mu àndaloon li ñu bëggoon a def mooy coup d'état foofu nga xamante ni mooy Guinée-Bissau ñu bëri nag loolu def leen ay reetaan pour la première fois ñu dégg ne nit mu ngi coup d'état fan la attaqué du télévision ba du présidence ba mais ab commissariat de police ñëpp xam ne loolu ay tappale la mais ci la Oumar Sissoko Embalo jaare ne dissoudre na assemblée nationale alors que au mois de juin passé la ñu fal assemblée nationale boobu mu demoon ak ñoom élection ñu daal di koy gagné. te il était minoritaire. Mais moom mu dem sukkandiku ci comment dire attaque boobu nga xamante ne attaqué nañ ko commissariat pour ne tentative de coup d'état moo fa am. Tentative de coup d'état boo ko waxee mun na la permettre quelque part nga régler tous tes problèmes politiques. moom tamit fa la jaare régler tous ces problèmes politiques maanaam ñi nga xamante ni sonaloon nañ ko bi ñu demee élection ñu gagné ko mu ne da leen fay faxas pour organiser waat yeneen élection loolu coup d'état du ko gën a garaaw puisque quelque part ci constitution Guinée-Bissau dañu ne xam nga Sénégal fii dañu ne assemblée nationale suñu ko installé il faut au moins 2 ans pour que président de la république am possibilité di ko dissoudre. soo seetloo dernièrement sax indi woon na fi débat. ci constitution Guinée-Bissau nag dañu ne au minimum 1 an assemblée nationale bi war na koo def avant ñu koy dissoudre Oumar Sissoko Embalo jël constitution bissau-guinéenne bi lem ko ba mu jekk def ci poche am def li nga xamante ni moo ko arrangé. en l'espace de 6 mois. en l'espace juin ak léegi waaw daanaka en 6 mois. léegi xam nga loolu. loolu mooy coup d'état constitutionnel. loolu voilà xam nga loolu nga def ko au niveau de la Guinée-Bissau opposants yi di kaas ñu yaakaar ne bu ñu demee au moins CEDEAO dinañu waxtaan ci loolu jéem a xool naka la ñuy def ba kii nga xamante ni mooy Oumar Sissoko Embalo respecté constitution Guinée-Bissau mais daanaka yéeyuñu ci yàbbiwuñ ci li nga xamante ni moo leen gënoon a yitteel. mooy coup d'état bi nga xamante ni moo am Niger. mais xadis la déggal ba. c'est normal parce que. waaw maa koy nuyu bu baax a baax donc ba ñu ñëwee daje Abuja. erreur bi nga xamante du erreur sax sabotage laa koy jàppe ak provocation bi nga xamante ni waa CEDEAO def nañ ko maanaam mooy ancien premier ministre Mohamed Bazoum la ñu invité. ak l'ancien ministre des affaires étrangères. bu Niger. maanaam pouvoir bi nga xamante ni coup d'état nañ leen ba comment dire am yeneen i autorité yu fa nekk. ñu ñëw invité leen fa. ñu ne loolu doy na wala doyul ñu ne coup d'état bi nga xamante ni am na le 26 juillet passé waa CEDEAO nañ ñoom ñu ngi koy doog a reconnaître léegi il n'est plus question de tentative de coup d'état. parce que jusqu'à présent loolu lañ doon wax léegi ñoom ñu ngi ci coup d'état boo seetloo Mali coup d'état ba dafa am
dans la foulée quelque temps après rek ñu suspendre leen. Burkina Faso également dañ leen a suspendre au lendemain coup d'état bi même ba Guinée Alpha Condé mais Niger. maanaam toog nañu 5 mois yoo xamante ni CEDEAO jàpp na ne coup d'état amu fa tentative de coup d'état moo fa am li nekk ci ginnaaw idée wu tentative de coup d'état boobu mooy que ñoom jàppoon nañu ne quel que soit le cas dinañu fexe ba Bazoum mi nga xamante ni moo nekkoon président dëkk ba ñu indiwaat ko très bien ñu indiwaat ko à sa place alors que ba ñuy wax loolu dès le départ man toog naa fii ci plateau bi ma ne xaw ma naka la CEDEAO di jaar ba indiwaat Bazoum au pouvoir d'autant que ñi nga xamante ni ñoo nekk la garde présidentielle yoroon sécurité ñoom ñoo def coup d'état bi mais dañ ci ànd également ak l'ensemble de l'armée léegi bu nekkee loolu am na ci yenn pexe la CEDEAO mën a jaar ba non seulement comment dire indiwaat libérer Bazoum dans un premier temps mais indiwaat ko au pouvoir xam nga loolu mënul nekk wala bu mënee nekk tamit jàppal ne dinañu rey des millions et des millions de Nigériens ak ñeneen pour que ñu parvenir à remettre Bazoum sur place loolu donc bañ koy wax ay waxu caaxaan la woon mais seulement ñu jàpp ne et quelque part comme que ñoom ñu ngi woote assouplissement parce que émission bi passé doon naa la wax ne dañu jël CEDEAO dafa jël 5 millions de dollars séddale ko Mali Niger ak Burkina donc loolu ba ma koy expliquer maa ngi doon wax ne stratégie la parce que quelque part dañu bëgg am fenn foo xamante ni leen fa jàpp wala di leen di neexal pour expliquer leen ne nous ne sommes pas fondamentalement contre vous. te bu ñu ko séddoo ku ci ne weccet lay am. te ku nekk weccet lay am noonu la ko calculer. population bu ne. waaw léegi bi nga xamante ne nii sommet boobu am na. ñu ne léegi reconnaître nañ que Niger coup d'état am na fa. mais ñu ne sanctions yi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw Niger. sanctions yi ñu teg ci kaw Niger maanaam embargo bi maanaam geler les avoirs du pays et tout ça ñu ne dinañ ko lever mais à condition que ñu libérer Mohamed Bazoum. dans un délai d'1 mois. dans un délai de 2 mois li tax nag CEDEAO perte sa crédibilité mooy que wax naa sànq ne Guinée Bissau la fa xew coup d'état la. ñoom seen yoon nekku ci waxuñu ci Alassane Ouattara lu mu def Côte d'Ivoire. force 3e mandat coup d'état constitutionnel la ñoom waxuñu ci boo demee ci dëkk bu mel ni Sénégal daanaka opposition amul lenn loo xamante ni dina ko wax ba nguur gi jëfe ko maanaam dañu nier même l'opposition moo tax j'ai bien aimé sax l'intervention de David Dossé moo nekk coordonnateur tournons la page pour le Togo parce que nee na si la CEDEAO veut consolider la démocratie les chefs de l'État doivent pas faire plus de 2 mandats je pense qu'il faisait référence à Alassane Ouattara bi nga xam ne dafa forcer 3e mandat ba ngoog léegi yow gis nga de ñoom li leen yitteel réellement mooy coup d'état yoo xamante ni comment dire coup d'état yoo xamante ni ay militaires ñoo ko def mais Aïcha est-ce que xam nga ne CEDEAO ñi ko créé ay militaires lañu. ay militaires lañu. Le général Yakubu. bu Nigéria ak le général Gnassingbé Eyadema. oui ñaari généraux yooyu. ñoom ñoo am idée wu créer CEDEAO. ba ñu amee idée bi kiñ ci njëkk a waxtaanal. c'est Moussa Traoré. bu Mali. oui. Moussa Traoré moom moo coup d'état Modibo Keïta. donc mu nekk ñetti putschistes yoo xamante ni ñoom ñoo waxtaanee idée wu créer CEDEAO dem waxtaan ci ak président Ghana bi. moom tamit ci coup d'état la nekkoon. nga gis ne comment dire Libéria temps yooyu ñu ngi ci genre instabilité. maanaam dëkk yi nga xamante ni mun nga wax ne ñoom ñoo xawoon na plus ou moins respecter les normes. c'était le Sénégal et la Côte d'Ivoire. Tout à fait. te Sénégal gis nga Senghor kenn mënul woon wax ne démocratie la téye woon Sénégal. Houphouët-Boigny la même chose donc bu ñu demee 40 ans après organisation boo xamante ne ay militaires ñoo ko sanc ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey ñu ne képp koo xamante ni def nga coup d'état militaire il n'est pas question que ñu lay associer ñoom ci seeni waxtaan
il n'est pas question que ngay continuer di nekk membre à part entière. léegi nag li nga xamante ne ni moom la ñu def ci Niger te gën a fësal quelque part seen manque de crédibilité. mooy que yow boo sentiree ne am na une situation bu am quelque part nga ne loolu neexu la dama jàpp ne booy sanctionner mais sanctions yi dañu war a nekk de manière progressive. Tout à fait. mais ñoom au départ ñu jël sanction bi nga xamante ni mooy ultime sanction maanaam def intervention militaire ñu décider loolu daal di jox aux autorités nigériennes ab ultimatum de 10 jours la xawma pour que ñu indiwaat Bazoum au pouvoir sinon dinañu dal ci seen kaw. bi nga xamante ni comment dire ultimatum boobu expiré na te CEDEAO deful dara nit ñi lan la ñuy wax automatiquement mais ñii dañ doon sóob. dañ doon xëbalaate rek. dañ doon xëbalaate te yow boo jëlee la sanction ultime maanaam nga ne soo leen indiwaatul Bazoum dinañu def intervention militaire dal seen kaw indi ko par force bu loolu amul ana yeneen yan sanction nga mën a jël teg ko seen kaw ba mu saaf leen. Mais au-delà sax de Niger Mame Birame Wathie il faut se rappeler le cas du Mali parce que Mali aussi ni la woon xupp sur xupp dànkaafu sur dànkaafu riposte sur riposte à la limite Mali s'est imposé lu mujjee lever embargo bi parce que à la limite ñoom dëkk yi ñu sekkoon ñëpp ñu ngi ci doon sonn bien vrai que Mali aussi sonn na ci mais du point de vue économique ak jokkalante wàllu produit Mali aussi daan joxe ay produits donc ñoom aussi bu ñu affirmé woo rek damay yaakaar ne que maanaam expression décrédibilisée boobu noonu mu ngi bëgg a ñëw quand même. tout à fait te xam nga leneen li nga xamante ne nii moom nga ciy dolli. mooy que bi nga xamante ne nii coup d'état bi am na Niger pardon ki ñu fa njëkk a yónni. pour mu waxtaan ak les putschistes mooy Mohamed Kaka Déby bu Tchad. kooku nga xamante ne ni papaam moo yor le pouvoir. daal di gaañu dans des circonstances yoo xamante ni ñu bëri expliqué guñ ko ñu ne kii kat comme moo nekkoon doomam te ab général la dañuy def rek mu jël place am daal di toog fa papaam toogoon ñu ne ñoom ñiy bañ coup d'état kooku la ñu jël yónni ko fële sa ñaame pour mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo def coup d'état bi. xam nga loolu ça pose problème maanaam ka doon mais yemuñu foofu seen sommet bii nga xamante ni def nañ ko lundi passé également. ñett la ñu choisir na ñoom ñooy dem waxtaan ak putschistes yi mooy le président de la Sierra Leone muy le président du Bénin ak le président du Togo mais ñett ñooñu déjà day mel ni rek comme li ma doon wax sànq ba ñu njëkkee envoyé Mohamed Kaka Déby nga xamante ne nii mënoon nañoo envoyé ku ne ba mu des quelqu'un boo xamante ne nii militaire la dafa donn le pouvoir mais ñii également parce que soo xoolee le Bénin moom moo am accès ci géej gi daanaka produit yi nga xamante ni ñu ngi doon ñëw Niger yëpp Bénin la daan jaar bi coup d'état bi amee ba ñoom ñu teg seeni sanction Bénin automatiquement dafa fermer ay frontières am depuis pratiquement des mois et des mois plus des centaines de camions ñu ngi gaare frontière u Bénin ak Niger nga xamante ni permettre leen ñu jàll comme li xewoon fii ba ñu defee embargo Mali nga xamante ni camions yu bëri dañoo ñëw ba boori kaay gaare foofu parce que dañu fermer frontière bi yow léegi koo xamante ni dafa fermer frontière bi produit denrées de première nécessité yi ay ceeb ay diwlin ay meew ay saabu yëpp nga bloqué ko mais également nga bloqué médicaments yi parce que bu ñu fàtte ne comme suñu pays yi la rek lépp loo xamante ni dafay dugg si lépp loo xamante dañ ko fay consommer daanaka lu ñuy dañ koy jéggaane lu ñuy jëli bitim réew la léegi yow président boo xamante nii ba ñu ne sanction rek dafa fermer automatiquement ses frontières maanaam daal di précipiter les Nigériens ci benn difficulté ci benn mën nañu wax sax benn famine bu mag a mag puisque tey jii nii pour que Nigériens yi jot ci ay produits il faut ñu jaari comment dire Algérie wala il faut que ñu jaar Guinée Conakry bi te Guinée Conakry bu ñu fa jaaree dinañu jaar ñaari dëkk avant ñuy yegg ci biir Niger wala ñu jaari Togo également suñu fa jaaree dina am beneen virage boo xamante ne dinañu ko def pour indi produit yi au niveau de Niger léegi yow dëkk bi nga xamante ni moom moo leen doon permettre ñoom ñoo am accès directement à la mer ñooñu bloqué ko léegi yow nga ne da ngay indi seen président pour mu négocier ak ñi nga xamante ne ni moom ñoom la ñu bloqué xam nga loolu daanaka amul benn sens léegi muy expliquer rek quelque part
que CEDEAO bii kat nekkul organisation boo xamante ne nii li ko tax a jóg mooy fexe ba sous-région bi économie bi daal di gën a avancer maanaam circulation des personnes et des biens ñu garanti ko daal di promouvoir une zone économique boo xamante ni dina permettre population yi ñu gis ci seen bopp. mais tey yow sooy calculer CEDEAO nga xool ne économiquement ana la ban intérêt la amal Sénégal yow li ngay gis mooy que rek ku mel ne par exemple Dangote nekk ab Nigérian nekk ab multimilliardaire CEDEAO permettre na ko mu ñëw installé wu au Sénégal. mais tey ñi imaginel ban Sénégalais. ban entrepreneur sénégalais moo am doole boo xamante ne nii suba wala gannaaw suba dina mën a dem concourir à des marchés yu am au Niger yu ñuy joxe au Nigéria. wala marché boo xamante ni moom la ñuy joxe Ghana daanaka amul. ñoom baarataal ñi nga xamante ni amoon nañ yenn doole yi ci wàllu BTP. tey jii nii pour ñu am ay marché dañuy obligé dem ay pays yoo xamante ni ay Angola ay dëkk yoo xamante ni jegewuñu sax CEDEAO. donc intégration économique boobu nga xamante ni moo taxoon CEDEAO jóg. tey seetlu nañu ne ñoom nekkatuñ ci loolu maanaam CEDEAO dafa constituer benn genre syndicat de président yoo xamante ni ñoom ci seen biir dañuy jàppalante de sorte que kenn ki lu mu munti def en matière d'entorse démocratique lu mu munti teg opposition kenn du ci wax maanaam ñoom dañ koy déggoo comment dire jàpp nañu Ousmane Sonko au Sénégal seen yoon nekku ci Guillaume Soro exilé nañ ko effacé nañ ko ci liste électorale yi seen yoon nekku ci Guinée Bissau opposition bi mën na gagner assemblée nationale bi président ñëw dissoudre ko ñoom seen yoon nekku ci maanaam ñoom daal lenn rek moo leen intéressé président bi nga xamante ni fal nañ ko te su ñu fexe ba sécuriser ko képp koo xamante ni dal na ci kawam ñu fexe ba nuñu ko Guillaume Soro sax dégguñu ko woon Afrique ñëwul woon waaw def nañ ci benn émission fii mu ngi doon dernièrement mu ngi woon doon na def le tour des états du Sahel mu ngi woon Niger après jóge na foofu dem Burkina Faso bëgg loolu gën a yokk tiital Alassane Ouattara mais dans tous les cas li ma doon wax sànq mooy que boo seetloo daanaka président de la République yi nga xamante ni ñoo nekk dans la sous-région surtout les pays francophones maanaam ay Sénégal ay Côte d'Ivoire ay Togo ay Bénin président yi fa nekk mën nañ leen a assimiler à des gouverneurs wala à des préfets yoo xamante ne ni dañu fa nekk tout simplement au service de la France te tey bu ñu demee dernièrement yaa ngi je sais pas ndax yéen a ngi suivre actualité fële ci Europe ou pas bi nga xamante ni Union européenne ñu ngi réunion ñu ne dañoo bëgg a décider élargir union bi maanaam fexe ba dugal ci Ukraine ñu ne pour loolu mën a am il faut que 27 pays yi nga xamante ni ñoo nekk Union européenne ñoom ñëpp ñu d'accord ci bu kenn ne d'accorduma rek il n'est pas question que ñuy ubbi négociation yooyu nga gis que le premier ministre hongrois di Viktor Orban moom kese moom moo bloqué xaalis bi nga xamante ni Union européenne bëggoon na ko jébbal Ukraine mu toll ci 900 milliards de dollars waaw boor yooyu Viktor Orban moo ko bloqué nga gis ne comment dire négociation pour Ukraine dugg également Union européenne moom moo ko bloqué mais léegi nga méngale ko ak CEDEAO par exemple CEDEAO bi ñu ne dañuy dal ci kaw Niger ñu may reproché loolu tout le temps mais dafa mel ne man moom Niger dafa cee sax quoi bi ñu bëggee dal ci kaw Niger am na pays yoo xamante ni d'accorduñ ci loolu notamment le président du Cap-Vert moom taxaw opposé wu carrément que ne intervention militaire suñu ko defee ci suñu zone bi ñun lay gën a yàqal daf ñuy gën a yàqal que plus mu ñuy defaral te pourtant kooku nga xam ne d'accord ci comme le président Faure Eyadema bu Togo nga xamante ni moom tamit d'accord ci terewul Alassane Ouattara le président Macky Sall ak Patrice Talon ñoom ñetti ñooñu naroon a engagé CEDEAO ci intervention militaire mais kon léegi droit de veto ci institution bu mel ni léegi lan lay jëriñ mais amul droit de veto maanaam 15 pays la woon suspendre nañ 4 yi mu des 11 ci 11 yooyu Cap-Vert d'accord loon weeyaa avant mu fay jógee d'accord loon le président togolais nga xamante ne ni bu yàggul dara Abdourahmane Tiani ñëw na seet si ko dëkkam moom tamit d'accord loon ci intervention militaire léegi ñaata pays ñoo fa des 8 sur 15
te terewul 8 yooyu. te 8 yooyu am na ci 3 yoo xam ne ñoom dañoo nekk ci même situation que Niger notamment le Mali Burkina Faso ñoom tamit nee nañ d'accord. Magoog léegi. Algérie taxaw tamit ne fee tamit d'accord. Magoog moom yoonam nekku ci mais dana d'accord. waaw yoonam nekku ci mais d'accord ci. parce que moom tamit dafa am une frontière de plus de comment dire de près de 1000 kilomètres. ak Niger mu leer ko ne bu intervention militaire amee Niger dina leen déstabiliser ñu ne d'accorduñ ci loolu amuloo question relance maa ngi jeexal temps bi. non mais temps bi jeex mais c'est intéressant allez-y. oui mais c'est bon waxtu bi jeex na waxtu wee nga xoj mais bon. yaa ngi ci biir. ok donc c'est bon. donc ma ne bu ñu demee ba nga xamante ni 8 pays sur 15 ñoom ñoo d'accord pour intervention militaire am te kenn waxul ne il faut intervention militaire suñu demee ba di ko def. nga xamante ni mën na déstabiliser toute la région parce que loolu moo doon am. bu ñu demee ba nga xamante ni Niger attaqué nañ ko mais dañuy bëgg a rétablir Bazoum. jàppal ne mooy déstabiliser nañ toute la sous-région. parce que li la koy won mooy que tey jafe-jafe yi nga xamante ni am na Mali. li ko indi mooy déstabilisation bi nga xamante ni moo am en Libye. en 2011. bi ñu tasee Libye ci ngay dégg ne am na ay terroristes yu ñëw Mali. ña nga Burkina. ña nga Niger et cetera et cetera. donc CEDEAO boobu nga xamante ne nit ñi li ñu doon xaar ci moom mooy une intégration économique bu doon tax population yi nga xamante ni ñoo nekk dans la zone gis ci seen bopp. daanaka ñoom doxuñu ci loolu. li ñu leen di gën a yitteel dëgg mooy benn syndicat boo xamante ni président yi ci nekk dañ leen di assurer une protection. quel que soit lu ñu mënti def dara du leen ci fekk. mais bu amee benn militaire boo xamante ni jóg na jël le pouvoir. dañ koy mettre la pression mu jaral leen ñu créer une famine comment dire askan wa pour que tout simplement retour à un ordre constitutionnel boo xamante ni ça n'existe que dans leur tête. en tout cas merci Mame Birame Wathie ci pertinence bi jaajëfal ko on se donne rendez-vous lundi prochain ci beneen chronique géopolitique yow aussi Salma mi ngi lay jaajëfal on se donne rendez-vous demain inchallah. demain inchallah j'ai pas compris pourquoi Macky Sall teewul ci 64e sommet boobu mais bon peut-être on aura l'occasion. ma nga woon Doha. xam naa Macky Karim Wade la bëggoon a gis moo ko gën a yitteel. mën na nekk loolu yëpp mën na nekk